arrestation yi nak mu ngay gën di tàmbal yi ba tax na nak lañu ca daal di nemmeeku rek si jamono ji ki nga xam ne moom mooy Imam Cheikh Tidiane Ndaw. Moom Imam Cheikh Tidiane Ndaw moomee nak yoon daal dina koy teg loxo ñi def lu ni mel muy waa dikk ñoom nag ñoom ñoo ko daal di teg loxo tey ci suba bile ginnaaw recherche bi nga xam ne doon nañ ko ko def depuis démb ba tey jii nii bu ñu demee fi nga xamante ni si fa lañ leen waxoon ni fa la ne rek fekk ñu ko fa ba nit yu bëri jàpp ni imam boobile dafa daal di daw ba tax na nag moom imam moomee kàddu yi mu yëkkati woon rek daal koy teg ci ndoddulu ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teewal sénégalais yile ci bopp réew mi ba tax na nag yooyu la kàddu mu nekk loo xam ni kàddu yu xaw a doy waar la ba keex na kenn mënu ko déglu laal ca la ñu daal di sukkandiku daal di koy jëli ji ñu def lu ñu mel muy waa dikk ginnaaw bi nga xamante ni si ñu ngi nemmeeku ay arrestation yu bëri ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa APR ginnaaw bi ñu daal di génnee doon ko naqarloo muy ba jaxate bi nga xam ne daal nañ koy teg loxo ñoom nag démb si guddi seen ful boobee ay lacrima seen moom moom leen fa jëlee woon ba tax na nag tey ci suba gii nag ñoom nag ñoo ko doon wax naan tey dinaan amal ab manifestation ndax di naqarlu li nga xamante ni si rek moom lañ leen def.